salaamaaleykum jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax ñi daal di ñëw te yéen seen revue de presse bu ñu baaxoo di leen ko defal bis bu nekk fii ci MFS Sport ak seen xarit Ousmane Ndiaye te yemoog lundi 26 octobre 2020 dañ ko daal di door a ji fële ci Espagne ak journal catalan bii di Mundo Deportivo ba tey ma ngay ñëw ca classico ba di ñaxtu ci nekk li nu VAR ca boobule classico mu ne VAR daal nekkul loo xam si daal lu sus la ndaxte kat dafa leen daal di rek ñàkkloo seen match bi doxoon ci diggante mag Real Madrid mu ne Real Madrid moomu nag bu ñu xoolee daal depuis saison bi commencé ba léegi VAR dafa féete ak moom ci décision yi mu jël mu ne yëpp dafa baax ci kooku di Real Madrid wóote lool ak Barcelone gi nga xam daal décision bépp boo xam daal VAR jël na ko rek dañuy gis ne daal dafa contre équipe boobu yi nga xam daal moom moo di Barcelone match bi waxoon seen diggante kooku di Real Madrid décision yi nga xam daal arbitre bi jël na ko moo daal di blessé équipe bu Barcelone bi ba tax rek jamono ji daal équipe bi dafa daal di yegg suuf te leen ko yóbbee du lenn lu VAR ci ay décision xam daal da koy faral di jël ci match Barcelone yi nga xam daal am na ko depuis saison bi commencé ak léegi loolu journal boobu di Mundo Deportivo tey jii daal dina koy xëy fësal daal di des rek foofu ca Madrid journal boobu di Marca daal dina ñëw ci entraîneur Real Madrid boobu di Zinedine Zidane ne supporter Real Madrid yi daal ni nga ko gisee mooy ku mën a gagné classico la moom Zinedine Zidane depuis mu yor équipe Real Madrid bi remplacé ba ko di Rafael Benitez ba léegi li ëpp ci ay classico moom mi di Zinedine Zidane daal da koy gagné rawatina fële ca Camp Nou mu ne moom de Zinedine Zidane bu ñu xoolee rek foofu ca Camp Nou juróom benn classico yi daal jot na fa daal di dem lu tolloog rek ñetti daf ko daal di gagné ñetti nil daal dafa daal di def moom Zinedine Zidane ba tax na daal ku mucc ayib la liggéeyam rawatina ci wàllu classico yi journal boobu di Marca mu nga ñu xawal ne moom Zinedine Zidane moom sax daal dinay convoqué liste 21 jours yoo xam daal ñoom ñoo war a footballal Real Madrid seen deuxième journée phase groupe Ligue des Champions mu ne nag kooku di Zinedine Zidane daal dinay convoqué Eden Hazard daal dinay def retouram ci groupe bi war a dem wutali fële ci Allemagne war a jàmmaarlu kii boobu di Borussia Gladbach ginnaaw bu ñu ñàkkee seen premier match ñoom waa Real Madrid seen diggante ak Shakhtar deuxième journée bi nag mu ne kooku di Borussia Gladbach lañ daal di war a laaleel loolu bokk na ci li nga xam daal journal boobu di Marca daal dina koy xëy fësal waaye it doomu en français boobu di Mendy mu ne moom mi di Ferland Mendy de daal di ne rek def jaloor yi am solo ci wàllu championnat ginnaaw buñ ko titulaire lu tolloog 23 fois yëpp nag moom daal amu ci benn défaite 17 victoire 6 nil la daal di Real Madrid ci daal di amee ba tax na daal performance yu mucc ayib lay wane moom mi di Mendy ndax kat Real Madrid ñaare fu ko defee titulaire rek du ñàkk boobule jongante loolu te journal boobu di Marca daal dina koy xëy fësal. ñi daal des rek foofu ca Barcelone journal Mundo Deportivo ma ñu xamal ne Koeman ginnaaw classico bi doxoon ci diggante Real Madrid ak Barcelone juróom ci ay joueur moom jamono ji daal dina leen sànni ca Barça bee ba ginnaaw bi daal dafa daal di woon may rek équipe bi ñu noppalu benn fan boo xam daal duñ ko entraîné waaye nag du ñëpp la jagleel loolu ndax juróomi joueur a ngi nii yoo xam daal dana leen yéen da ngeen daal di utali fule ca Barça bee ba bokk na ci Riqui Puig Carles Alenya Verpo Junior wala sax ki nga daal moom moo di Macho Fernandes ak kooku di Martin Braithwaite doon moom sax jotoon naa football ay minutes ci match bi doxoon ci diggante Barcelone ak kooku di Real Madrid mu ne nag loolu de day wane rek ne daal moom mi di Koeman daal am na ci xale yoo xam daal compté wul ci ñoom rawatina ci match bi xam daal ci la ñuy daal di wutali ci seen diggante kooku di Juventus bu war a am ci mercredi bi xam daal ci la ñuy daal di wutali mu ne nag yeneen a ngi nii ñoo xam daal njort nañ ñi daal compté na ci moom ku mel ne rek Araujo bi xam daal dafa war a remplacer Gérard Piqué mi jël carton rouge ci seen première match Ligue des Champions ñu ne moo kooku nga xam daal moo di Antoine Griezmann Ousmane Dembélé wala Trincao ñoom ñett ñoo nga xam daal jotoon nañoo football ay minutes ci seen match bi doxoon seen diggante ak Real Madrid compté na ci ñoom bu baax a baax ci match bi Ligue des Champions bi ñu daal di wutali wala ki nga xam daal moo di Pjanic ak Sergio Roberto mu ne ñooñu ñëpp de bokk nañ ci ñi nga xam daal kooku di Koeman nar ne leen daal di yóbbu ci match contre Juventus bi loolu bokk na ci li journal boobu di Mundo Deportivo daal di xëy fësal ñi daal di wax rek ci journal boobu di Journal Sport nekk fële ci Angleterre mi daal dafa daal di ñëw ci milieu de terrain français boobu di Paul Pogba ci coow li daal daal di ne juddu te kooku di Emmanuel Macron daal di koy yëkkati moom Emmanuel Macron di président bu France boobu nag moom day daal di yëkkati ay kàddu rek di dal ci jullit ñi waayaat nag di wax rek ñi daal dañuy deeseene Seydina Mohamed di ci wax ju ñaaw daal loolu mu ne liberté la boo xam daal dañuy war a bàyyi ñu continuer di ko def kàddu yooyu daal yëkkati na ko ginnaaw bi daal waxoon na ne jullit yi daal dañuy dund foofu ci réewum France
it takk ñaareel ba ñetteel ba ñeenteel moom loolu dootuñu ko mën a defati foofu ca réewum France ak kàddu yooyu nga daal yëkkati na ko yëpp moom muy di Macron nag tax na ba milieu de terrain français boobu di Paul Pogba mi nga xam daal ab jullit la moom noppi daal di arrêté football ci équipe nationale bu France loolu journal boobu di Journal Sport bi nekk fële ci Angleterre moo ñu xamal ne Paul Pogba moom noppi na daal di arrêté équipe nationale bu France ginnaaw kàddu yi kooku di Macron. ci journal boobu de Sky Sport bi nekk fële ci Italie daal dina ñëw ci attaquant portugais boobu di Cristiano Ronaldo bi nekk fële ca Juventus ginnaaw bi daal dafa amee woon loolu di Covid 19 ba taxoon rek match yu ca bari da ko daal di woon wuute ba ci match bi daal démb Juventus doon na ko daal di football moom Cristiano Ronaldo boobu nag boobu moytuwul dina daal di dellu si ci mercredi bi ñuy daal di utali ci match bi war a dox ci diggante kooku di Juventus ak Barcelone aju ci deuxième journée phase groupe Ligue des Champions ndax kat Covid 19 bi daal moo nekkoon ci yaramam waa Juventus test yi daal moom lañ mujj a def daal dinañ ko jox ñi daal ñoom ñoo di waa UEFA pour ñu daal di saytu ba xam yaramu Cristiano Ronaldo boobu moom am na loolu di Covid 19 wala déet waaye su fekkente ne test yi dafa daal di ñëw négatif moom Cristiano Ronaldo daal kenn mënu ko tee bokk ci match bi war a am mercredi ji ñi daal di wutale ci diggante Juventus ak kooku di Barcelone loolu bokk na ci le journal boobu de Sky Sport it xalaat yi xëy fësal di wax ci journal boobu di la Gazzetta dello Sport daal dina dellu si ci match bi daal démb Juventus moom la doon joué kooku di Hellas Verona te mu aji woon ci 5e journée Serie A bi mu ne match nil la ñu def Juventus démb def na nu ne waaye mënu woon a gagné équipe boobu di Hellas Verona journal Tutto Sport ne Juventus kay démb ci ay jafe-jafe dong la daal di woon nekk pour rek daal di mën a gagné li nga daal moom moo di match boobu donte nag kooku nga daal moom moo di Morata daal di nay rek dugal bit boo xam si daal dañu ko daal di bañ ginnaaw bi nga daal la ñu gis ne dafa daal di ñëw rek ne bit bi daal baaxul kooku di Pirlo ma ngay regretté bu baax a baax ci bit boobu ñu annulé ba tax rek mënuñu daal di am ndam ci boobu lee jongante ñi daal di wax rek ci Juventus bi daal lu tollook ñetti match nil daal dina koy am benn victoire rek la magun ci li nga xam daal moo di championnat ba journal boobu di Sky Sport ma nga ñuy ñëwal ci ki nga xam daal moo di Milan AC bi nga daal tey jii war naa jàmbaloog AS Rome mu ne ñaareelu testam ginnaaw bu mu génnee ci victoire bi doxoon ci digganteem ak Inter de Milan ba jëloon première place bi moom Milan si amul tolloog 12 points ca classement ba tey jii nag ñaareelu testam mu war a jàmmarloo kooku di AS Rome su fekkente ne gagné na rek dina daal di rawe Napoli bi toppoon ci moom lu toll ak 4 points moom équipe boobu di Milan AC ñu ne daal tey match bu metti daal dina koy amati moom équipe bu Zlatan Ibrahimovic boobu loolu journal boobu di la Gazzetta dello Sport tey jii daal dina koy xëy fësal di des rek foofu ca Barcelone ak journal catalan boobu di Sport bi daal daal dinay dellu si waat ci classico bi amoon barki démb ci diggante Barcelone ak Real Madrid te Real daal di koy gagné ñetti bal ci benn moom it daal dinay wax rek ci décision arbitre boobu di Martínez Monera mi doon arbitre boobu lay jongante mu ne décision bi nga daal moom daal di sukkandiku jox Real Madrid penalty ba tax équipe bu Barcelone bi daal di ñàkk boobu lay jongante mu ne moom arbitre boobu sax di Martínez de yenn ci ay dëkkandoom daal dina leen xamal ne leen daal merengue bu mag la moom arbitre boobu ndax baayam daal di woon na formé kuréelu supporter wu Real Madrid bu mag a mag loolu bokk na ci journal boobu di Sport di xam le ne moo taxit de Barcelone fi mu toll moom dafa daal di rek bëgg yóbbu benn plainte daal di koy teg rek ci table kooku di Luis Rubiales bi nekk président fédération espagnole bu football pour rek daal di leen wax arbitre boobu di Martínez na mu caxat-caxatee seen match bi doxoon seen diggante ma kooku di Real Madrid ba daal di leen koy xañ ñi ne Barcelone moom noppeegul bàyyi benn yoon défaite bi nga xam si daal moom la Real Madrid am ci kaw mu daal di jàll ni nga xam si daal noonu la match ba mujjoon tëddee daal di wax ci journal boobu di Mundo Deportivo ak journal Sport ñoom ñaari journal catalan yëpp daal dina ñëw ci président Barcelone boobu di Bartomeu ak direction ne boo moytuwul nag tey ji ci lundi ji dinañu daal di démissionné ci seen poste yooyu ñu amee ci équipe bu Barcelone bi mu ne tey ji sax ab réunion des na ko daal di amal ginnaaw rek bu ñu amaloon ay vote de censure yoo xam ne daal dafa doon demandé rek ñi daal di fay jógee te vote ya matoon na lim bi nga xam daal moom la ñu waxoon ñi ne tey ji nag moom dees na daal di rek xoolaat mbir ya méngale ko ak statut club boobu di Barcelone ñi ne gouvernement bu catalan bi nag su fekkee ne autorisé na ab référendum le premier jàpp 2 novembre bi ñu daal di wutali su ko deful nag ndax Covid 19 bi yeneen possibilité mën naa daal di am rek pour ñoom ñi daal di mën a jógee foofu ci seen i poste te bokk na ci rek ñi daal di yeewee seen bopp maanaam démissionné génn ci équipe bu Barcelone boobu nga xam sax mu ngi doon waajal ay élection ci 2021 bi nga xam ci la ñuy daal di wutali waaye nag vote changé yi ñu doon def daal moo changé données yi ba tax boo moytuwul daal daañu fa daal di jógee léegi Bartomeu ak direction bi nga xam daal ñoo jiite jamono ji équipe boobu di Barcelone
wax ci France Football bi nga xam daal doon na daal di def sondage ci meilleur défenseur de l'histoire du football waaye nag dañ ca daal di boole kooku di Sergio Ramos jamono jooju nag Sergio Ramos rek moo daal di nekk ca liste ba ci défenseurs yi football te bàyyeeguñu loolu tax na journal yu bari yi nekk fële ci Espagne bu mel ne El Peli daal dina ci ñëwaat ni performance bu rëy bi nga xam daal Sergio Ramos ma ngi koy wane rawatina 2010 ak léegi loolu moo daal di tax rek moo daal di bokk ci meilleur défenseur du monde yi nga xam daal boo demee da nga fa fekk ko mel ne Marcel Desailly wala Coman wala Beckenbauer wala kooku di Franco Prési wala ki nga daal moo di Bodi More ñu ne ñoo ñëpp de ñoo nga ca waaye nag ki nga daal moom moo di Sergio Ramos moom daal dina cee bokk jamono ji nga daal am na 34 ans waaye dañoo gis ne daal niveau am dafa daal di gën a kawe moom défenseur espagnol boobu nga daal jot naa gagné coupe du monde coupe d'Europe ñaari yoon gagné lu tolloog Ligue des champions ñeenti yoon waaye it 5 Liga daal dina koy gagné moom Sergio Ramos ñu gis ne équipe boobu mu joué Real Madrid li nga xam daal moom la fay tekki dafa daal di bari lool ñu ne nag loolu moom moo tax rek Sergio Ramos daal di bokk ci top 10 défenseurs yi gën a xarañ ci àddina bi ci wàllu football. daal di wax rek ci journal boobu di l'équipe bi nekk fële ca France daal dina ñëw ci Paris Saint-Germain ak seen attaquant boobu di Kylian Mbappé mi daal contrat am dafa daal di jëm ci jeex waaye Paris ba koo daal di renouveler loolu nag taxoon na ba Leonardo directeur sport bu Paris Saint-Germain moom daal di woon dem amal waxtaan ak kooku di Kylian Mbappé pour mu daal di prolonger contrat bi des foofa ca Paris Saint-Germain waaye nag juboo mujjul daal di am ba léegi seen diggante ñoom ñaar ñooñu Kylian Mbappé daal ba léegi rek la mu soxla woo mooy daal di jóge ci équipe boobu bi nga daal moo di Paris Saint-Germain bu contrat bi ngi séq ak moom jeexee jamono ji nag moom buñ sukkandikoo rek ci journal boobu di l'équipe nee na ñaari équipe de ñoo nga taxaw temm rek di xaar kooku nga daal moo di Kylian Mbappé Real Madrid ma daal seen entraîneur boobu di Zinedine Zidane bu yàgg ba léegi rek moo daal di am cofeelu jot ci doomu français boobu di Kylian Mbappé te Kylian Mbappé yàgg naa rek bëgg ak am cofeel ci kooku di Real Madrid ba doo moytuwul daal moom mën naa daal di rek wutali fële ca Real Madrid moom mi di Kylian Mbappé loolu journal boobu di l'équipe it daal dina koy xamle leneen lu mu xamle muy Liverpool moom it daal dina bëgg kooku di Kylian Mbappé ba tax na daal moom it daal dina ngay def ay pexem pour daal di mën a xool daal nan lay mën a recruter doomu français boobu di Kylian Mbappé loolu journal l'équipe daal dina koy xamle. ñi daal di wax ci journal boobu Times Sport daal dina ñëw ci Raheem Sterling mi jaar ci tànk Rashford di attaquant Manchester bi rek ubbi woon ay fonds pour dimbali ndaw ñi daal dañoo am ay jafe-jafe foofa ci Angleterre ñu ne Raheem Sterling it lu mel noonu la daal di def dafa daal di rek créer benn fondation boo xam daal da ciy dimbali gone yi am ay difficulté fële ca Grande-Bretagne ñu ne nag journal Times Sport dañuy xamal ne moom joueur Manchester City boobu kay fi mu toll la mu bëgg mooy xale yi daal di bëkk ba tax mu leen di dimbali rek génnee na nag ci jubaam lu tollook 1 million d'euros teg ko ci table ji rek di wut ñu ko cay jàppale ci benn fond bu am solo boo xam daal xale yi xam daal dañoo féete woo fële ca Grande-Bretagne te am ay jafe-jafe dees na leen ci daal di man di dimbali. ay des rek foofa ca Angleterre ak journal boobu di Daily Sport daal dina dellu si ci jël bi daal kooku di Everton bu Carlos Ancelotti daanu na ko démb ci kanamu kooku di Southampton moo ko daal di duma ñaari bal ci dara mu ne Arsenal it dafa daanu kooku di Leicester moo ko daal di duma benn bal ci dara ki nga daal moo di Vardy moo daal di dugal bitu équipe boobu di Leicester waaye Aston Villa mu ne fekkoon na mu daanu ci vendredi ji ginnaaw bu ko Leeds United daane woon 3-0 mu ne jamono ji moo tax ñëpp ñam booleem équipe yi daal ñoo nekk ca Premier League ba kenn ku nekk ci ñoom daal di ngay perte lu mat ne ñetti point mu ne nag 6 journée rek lañ amagul waaye amagul équipe bu nekk ca Premier League ba te ñamagul défaite mu ne loolu moo tax daal jamono ji lii di classement ba moom daal di nay serré lool ginnaaw bi daal Everton am na lii di défaite it teewul mooy des ci li daal moo di première place bi am na tolloog 13 points waaye nag moo ki daal moom moo di Liverpool ñoo tey execo ku ne am 13 points ki daal moom moo di Aston Villa léegi nag mooy daal di am mook Leicester ku ne 12 points topp ci seen ginnaaw loolu journal boobu di Daily Sport yi daal dina koy xëy fësal daal di wax ci journal boobu di Daily Mail ma ñu xamal ne Guardiola bu moytuwul dina daal di jóge ci bopp équipe bu Manchester City boobu nga daal contrat ba sax ma ngay waaj a jeex 8 mois rek moo ko desee contrat kooku di Manchester City ba léegi dirigeant Manchester City daal léegi la guñu ba xam moom Guardiola dafay des walay dem moom Guardiola bi nga daal ay résultat am ak kooku di Manchester City gëj naa mucc ay bu ñu xoolee sax baaxul dara gëj naa bone nii depuis rek 2014 ba léegi moom Guardiola moom moo résultat yu bon yooyu tax na daal kooku di Manchester City mu ne ma ngay xalaat kan lañ ko fa daal di rek war a remplacer bu fekkee ne day dem ñu ne ñaar lañ tegagun bët pour ñu mën a remplacer kooku di Guardiola bu départ ci équipe bu Manchester City boobu muy Pochettino mi yoroon équipe bu Tottenham bi ñu ne moom Tottenham moom kooku di Pochettino sax Real Madrid wala Manchester United ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ñu ne kooku di Pochettino jamono ji nag moom amewul benn club
waaye Manchester City ñoo ngay bàyyi xel kooku nga daal moo di Julian Nagelsmann nekk rek entraîneur u Leipzig ay atam tollu gi 33 ans ñu ne moom mi daal Manchester City mu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax bu fekkente ne kooku di Guardiola day dem ñu ne moom it mën naa nekk remplaçant mu ne ñaar ñooñu de jamono ji ñoo gën a taxaw pour remplacer Guardiola fële ca Manchester City loolu journal boobu di daay mel ni daal dina koy xëy ji ñi daal di wutali fële ca Madrid ak journal boobu di AS daal dina ñëw ci Sergio Ramos am na téeméeri dëggam pour ñu daal di prolonger li nga xam daal moo di contrat ba ginnaaw bu mu dugalee téeméeri bitam équipe boobu di Real Madrid moom Sergio Ramos mi nga xam daal dafa daal di am solo lool ci défense Real Madrid bi capitaine Ramos contrat am dafa daal di war a jeex équipe Real Madrid bi ci 2021 bi te ba léegi rek amagul accord ak Real Madrid pour ñu daal di koy renouveler li nga xam daal moo di contrat am ndax Sergio Ramos tey demandé Real Madrid ñi daal di koy prolonger yeneen ñaari ati contrat te Real Madrid ba léegi loolu la nangoogul a defal capitaine am boobu di Sergio Ramos Real Madrid benn année contrat rek la daal di proposé kooku di Sergio Ramos ba tax na daal accord amagul ci diggante Real Madrid ak seen défenseur boobu di Sergio Ramos journal boobu di AS daal di ñu xamal ne Sergio Ramos moom ak lu mën a xew rek moom daal dinay am téeméeri dëggam fi toolu ci kaw Real Madrid pour ñu daal di koy yokkal contrat boobu nga daal jamono ji ma ngay sàkku ñu daal di koy defal ñaari at. jëf mbokk ñoon topp fi ci Info Sport tey loolu moo nekkoon li ñu leen jëlele woon ci ëtt yéene kaay yi kon dañ leen di jox rendez-vous ba suba jàmm ci yeneeni yéene kaay yi jërë ngeen jëf